nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a. bi jullit ñi soog a dem Madina am na feebar boo xam ne boo dikkee daf lay ganale ñi ko seen yaram miinul dëkkuñu fa lu mel ne que sibru xam na niroog am na Côte d'Ivoire xaw ma léegi ba tey am na fa wala déet njàkko jo xaw ma njàkko jo defe naa lañ ko wax waaw bu metti xaw ma li wala fi xaw ma wàkkal de xaw ma feebar yu mel noonu daloon jullit ñi waa Màkka nag di ci reetaan di sant naan suñu gaañi de fa ñu dem baaxul si ñoom ña ngay bëgg a dee ñoom ñëpp koy gis dafa jeex amatuñu kàttan ñooñu buñ xeexee ak ñoom sax dañ leen di mën moo tax bi nga xam ne dugg nañu kaaba gi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom dana yërëm jëpp jëmm joo xam ne wan na leen kàttan ci boppam ba dañu ulama yi ni ñu wutee ñenn ñi neen looloo waral boo accès di wër kaaba gi yoon yu njëkk yi ñetti yoon yi ngay ñukk ngay daw ne yonent bi sax dafa bëggoon wan booba yéefari Màkka ne leen li ngeen déggoon ci tawat jooju ba néewal na doole jullit ñi amul dara amu ci am na ñoo xam ne dañu ne sunna la ñooñu ne sunna la moo tax ba léegi ñu koy def te la taxoon kon ñu di ko def amatul kon loola taxul woon sunna la sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war mul salaasan moom si baadu arbaa xalfa maqaami ila axirihi bi nga xamee ne kon umra boobu am na umratul qadaa lañ koy wax maanaam dañuy fay umra jañ ñëwoon ngir def ko te yéefari Màkka yi bañ ba ne ko te bi ñu defee seen sulh pacte bi ñu signé dellu si déwén na nga matal sa umra bokk ci ñu ne nag mooy fay umra jooju njëkk ji moo tax ñu def umratul qadaa umray fay ji waaye umray fay jooju dugal nañu bari ci lislaam ndax li ñu daan wax ci diine ji lépp dañoo gis lu ko dindi ñu gis nag ci jullit ñi melo woo xam ne ñoom ñëpp ñee nañ ko te it dugal na ci seen xol ragal jullit ñi ragal lislaam ci taxaw ci kanamam bëgg a jànkonteeg moom loolu lépp nag dugg koo xam ne tax na yeneen i xabaa'il yi nga xam ne dañoo dëkk ci li wër Màkka ñu ci bari tuub xam nga ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dellu saat Màkkaat yi mooy hajjatul wadaa aj bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam ci la doon tàggoo dara jotagu ko xam ngeen ne xar moom ñu mis fi woon te posé na ko ca Xaybar lam ca mosoon danaa ci dellu si ci mujj gi bi nga xamee ne ñëw ne mu ngi def hajjatul wadaa amul dara lu mën a tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyam mat na ba war na fi jóge dem fekk suñu borom xutba bi mu def résumé na ci l'islam yépp da ngeen xam ne jullit bu nekk mbokkum jullit la mbokkum jullit bu mu doon la te kenn ku ci nekk ameel nga sa moroom xaq te na nga ko matal yawmal qiyaam dañ la ko laaj boo ko matalul kaddu gum daaneel rek ne ndax matal naa jotal naa li ma sama borom yónni woon jullit ñëpp bokkandoo ñaar fukki junni nit ne ahakay mu ne allahumma ashhad suñu borom seedeel del ne jullit ñi na ngeen wóor ne kenn ku ci nekk suñu borom xaraamal na sa deret ak sa alal ak saw der ci sa morom hal balagtu du ñëpp ne bala na am ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma ashhad kaddu ba résumé l'islam lépp li xaraam lépp ak li dagal lépp mu dellu ko fàttali jullit ñi kaddu gum daaneel xam daal di laaj ne ndax sama borom li nga may yónni woon ndax matal naa ko ndax li ma ne woon jottali ko mbindee fi jottali naa ko jullit ñëpp bokk noo ne waaw mu ne allahumma ashhad suñu borom seedeel mu ne ndax xaw ma ndax danaa dellu si fii dajati feeg yéen déwén wala déet wóoruma sama dellu si fii déwén wala déet daal di xam ne riba yépp ku ci lebaloo woon kenn war koo fay teg ca intérêt dindi naa ko riba bi may njëkk maanaam usure bi may njëkk a dindi mooy sama baay Abbas xam nga ne Abbas ku amoon alal la te loolu la waa Màkka daan liggéeyal ci lu bari gën a bari bi nga xam ne matal na xajja googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jabalu Nuur xam nga ne ñetti doj ñii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne risaala gi mu ngi tàmbali mi ngi ko fekk ci jabalu Nuur bi nga xam ne ci la xaaru Hira xunti ma ko Jibril njëkk a fekk ci booba la bi mu jógee Makka di dem Madina tey nëbbu xaaru Sawr ci beneen jabal la beneen montagne bi nga xamee ni te mu ngi def hajjatul wadaa aj bi nga xam ne ci lay tàggoo mbindeef yi dootu dellu siwaat aj si jabalu rahma ci la taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu si
li nga xamee nag léegi lu ñu xam ne matal na liggéeyam ba ci la aaya jooju wàcc al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati alquran wàcc xamal jullit ñi ne leen léegi seen diine mat na, lépp lu ci war a wàcc lu ñu leen war a xamal ci lu ñu leen tere wala lu ñu leen digal wala lu rafet wala lu ngeen sopp wala luy sunna xamal nañ leen ko ba jeex na léegi. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mission ci àdduna mat na. xam ngeen ne ba muy xare Xaybar ba mu notee waa Xaybar ba noppi am na benn jigéen bu ñuy wax Fatimatu bintul Xaaris dafa fab benn gàtt def ko mis wi ba mu xonq ña yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dikk tànt bi mu nekkoon mu fekk Fatima moomu toog ci boru tànt bi dal di koy jox gàtt boobu mu la ne ko kii loo si jublu mu ne dama la koo indi rek maanaam li ñuy wax cadeau yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di woo saxaaba yi bi ñu tiimoo lool le xam ngeen ne moom fii la gënoon bëgg ci gàtt ci yàpp mbagg mi xamoon nu ñu koy wax am na tur palank waaw palank waaw palank yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon palank am na benn bis mu l'imam Abu Hurayra ñuy togg benn gàtt yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko jox ma benn palank mu jox ko mu lekk ko ne ko jox ma beneen mu lekk ne ko jox ma beneen mu ne ko ah gàtt kat ñaari palank mu ne ko soo noppi woon dag may jox rek di ma jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne matt na palank boobu dal di delloo ko ne bàyyi leen ñu bàyyi fekk nag Bishr ibn al-Bara moom sàq mi woon na yonent bi ne leen gàtt bi la dañ ko tooke mooy poison Bishr ibn al-Bara ne yonent bi sallam giñ naa ci ki la yónni ci dëgg ne bi ma sàqamee am na cafka gu ma ci yëpp bu kéemaane waaye ni ma la gisee yàbbiwoo moom laa la ormal yàbbiwu ma mu ne ko posen bu bon la Bishr moom fi saasi la tàmbali wequutu ba ci lëndëm mu dal di faatu fi saasi ñu dal di jëli Fatimatu bintul Xaaris moomu ñëwee taxaw ci kanam yonent bi ne ko waaw yow li nga def lu la ci xiir mu ne ko lu ma def mu ne ko gàtt bi nga indi da nga koo posene loo ci jublu mu ne ko man de dama ne Muhammad moo rey sama baay rey sama borom kër rey sama mag rey sama baay tax léegi bu fekkente ne yonent la lii may def du ko wàññi dara suñu borom dana ko xamal bu fekkee ne buur rek la ma fayu ma rey ko ni mu reyee sama mbokk yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man baal naa la waaye kii ci dee ay mbokk ma amee mbiram ñooñu ne moom dañ koy rey ñu daal di koy rey fi saasi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag xam ngeen ne benn guddi toog na ba diggu guddi mu woo benn mawlaam bu ñëw Abul Muwayhib mu ko ñëwoon ànd dama bëgg a ñaanali waa Uhud ñi xare woon ñi faatu woon di waa baqi a ñanga ca dikkee dégg na bi yonent bi nuyu waa bàmmeel yi leen maa ngi leen di nuyu yéen ñi ngeen xam ne suñu borom musal na leen ci lëndëm gu tëx gu tar goo xam ne mu ngi ñëw ñu leen musal na leen ci réer buy ñëw ci suñu kanam koo xam ne mu mel ne guddi goo xam ne kenn xamul tàmbaleem ak jeexitam sant ngeen yàlla di ngeen fekkewul loolu ñaanal leen noppi jóge fa dañ fay jóge rek te daal di tàmbali liw yaram yépp di lox boppam di metti gu doy waar bi mu agsee ci nekk sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu toogee rek sayyidatuna Aïcha ne ko man de sama bopp bi day metti mu ne ko man kay maa war a jàmbat bopp buy metti ci mu ne sama yii moom li ci nekk ci metti doy na waar alayhi salaatu wasalaam yonent bi nekk noonu metti bi di gën a doy waar bi Aïcha jàmbatee mu ne ko waaw xanaa du la neex boo faatoo fekk man may dund ma sàng la ci sama loxo yi sang la def la ci bàmmeel ñaanal la mu ne loolu kay dana ma neex nga xam naa ne kon danaa texe waaye xam naa ne ko dit doo mën a defal sa xol dul ba sa benn soxna nga indi ko sama néeg sama lal yonent bi daal di ree muuñ mu ree kaf googu passé mu dellu ci métti itam métti bi di gën a yokku di gën a yokku rek sallallahu alayhi wa sallam
teewul mu ngi wëndeelu ci këram yooyu soxna yi nekk. benn bis mu dal di xalaat li métti yépp mu xalaat xare mu te bañ defoon dañu rek Zayd ibnu Haarisa mooy ki ñetteeloon ñu reen Abdullah ibnu Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa moomu bi nga xamee ne moom Zayd ibnu Haarisa mawlaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la woon moo jur Usaama ibnu Zaydin gannaaw Usaama baayam foofa lañ ko reye woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xam ne am na ba léegi kattan gu ñu ragal gu féete nii te xam ne dana fi jóge te ragal na ñu not jullit ñi mu fas yéene bala fiy jóge dana tëral jàmm ba lépp mat ba jullit ñi duñ am yenn problème bi nga xamee ne nag takk na drapeau bi ñi nga xam ne ñoo doon kuwaat yi maanaam généraux yi ak saxaaba yu mag yi kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne yow lay jiital jox la drapeau bi moo Usaama ibn Zaydin mi nga xam ne amul lu dul ñaar fukki at mu xam ne xoli nit ñi ak xeli nit ñi am na lu ci nekk ndax saxaaba yu mag yi ak xeexkat yu mag yi ñu demee ni Ali ibn Abi Talib Xaalid ibn Walid Omar ibn al-Khattab Abu Bakar nag yooyu ñëpp Omar ibn al-As muy fab xale bii di ko jiital yonent bi ne leen yéen a ngi diingat ni ma jiitalee Usaama ni ngeen diingate woon démb bi ma jiitalee Zayd ibn Haarisa mi doonoon baayam waaye ni ngeen xam ne ki ma jiital yeeyoo na ko te moo war a dem Usaama saaba yu mag yëpp ñoom Sidna Abubakar Sidna Umar ñëpp nga ànd ci xare bi Usaama jiital waaye bi mu demee jotu la sori mettitu tawatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloo si ko bi nga xamee ne Usaama dellu si na ak xare boobu yonent bi daal di jot benn lettre fi saasi ku ñu wax Musaylama bind ko lettre di ko xamal ne fekk Musaylama dafa mësoon a ñëw tuub gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ni mu gisee noteel gi suñu borom defal yonent bi ci jullit ñi bu watoo karaw bi du laal suuf buy jàpp ndox mi du takk ñu di ko xëccoo ak ni ñuy barkeeloo ci moom li nga xam ne respecté nañ ko lu mu diglee ñu daal di koy def fi saasi bu doon rey nit ki itam mu daal di moom gisul lu dul genn wet gi mooy am nguur mu daal di woote ak yonent ngir loolu le lettre bi mu daal di ci bind ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñun la suñu borom boole nu bu wëgi yonent gi genn wàllu suuf si yaa ko moom genn wàllu gi des maa ko moom yaakaar naa ne waa Quraysin lu yàgg-yàgg seen xel du leen may ñuy nay ba duñu nangu dëgg naka noonu ko ñu wax al-Aswad ibn al-Ansi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tontu ak métit bi tawat yépp fi saasi ne mu ngi jóge ci Muhammad ibn Abdullahi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jëm ci Musaylimatul Kazzab imposteur bi maanaam fenkat bi ki woote lu amul lu rëy xamal ko ne ko suñu borom moom suuf si ku ko soob la koy jox xamal ko ne ko boo walbatikuwul da nga gis añub li ngay def te ku ko ci xamal ko ne ko maanaam doo nit koo xam ne da ngay woote lu am doo nitu dëgg nitu fenkat nga moom ak rasul ak si ñëpp ñoom dañ leen a rey gannaaw gi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee alayhi salaatu wasalaam noonu mu doon wëree noonu benn bis mu nekk ci kër sayyidatuna Maymuna mënatula wër mu woo jigéen ñi yëpp soxna yëpp ne leen dama leen di ñaan léegi ma féete ci kër Aïcha ne ko Aïcha bu ubbi ko dafa jubal ci buntu Kaaba gi lépp ma ne sax Kaaba gi ci Madina dafa jubal ci maanaam jàkka ji buntu jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di toog foofu métti bi nag di gën a métti bi nga xam ne mu ngi jógee nag kër Maymuna jëm kër Aïcha Ali ibn Abi Talib ak al-Fadl ibn Abbas ñoo ko doon sëkkatal ku ci nekk jàpp ci suufu mag mi muy dox ak coono waaye effort boobu mu def bi mu àggee dal di daanu xëm mu xamee tuuti mu ne ko mu daal di nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a